bismillahi irrahmani irrahim. Tey mooy sunu ñeenteelu jotaay ci sunu téere bi di alminaxul miskiya fi lxawaariqi lmbakkiya. almaghfuru lahu sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana def ko ci xarbaaxi sëriñ bi radiallahu anhu. nee na wa min xawaariqihi bokk na ci ay xar baaxam anna nasraaniya naka tubaab ba almutasabbiba bay aji sabab fi taxribihi ci ak tumuraankelem ci ab tukkeem ci yóbbu gi ñu ko yóbbu ci géej gi. saaxiba jeewal te boroom jeewal laa ci jublu. lamma badala ba mu joxee juhdahoo kem kàttanam wa xiilatahu ak pexeem fi xusulil xurbati ci amuk tukki bi. daafaahu dafa jañanteeg moom baaduhum lenn ci ay moroomi tubaabam xan maruumihi wala càkkutéefam lool yi. fa tajarra mu dëgër bopp aw xalafa wala sax dafa giñ ne an li am ba am daal mooy la yakku nan na dana nekk maa yaruumu lii muy sàkku mooy sëriñ bi faaw danañ ko génne tumurankele ko sànke ko. aw wala ba bu loolu amut la yaxruj janna giñ na ne dana génn dana démissionné min ad-dawlati ci état bi ci nguur gi. fa taawauhu ñu topp ko li sabqil qadar ngir jiitu dogal bu yàlla bil amri ci mbir ma. wala yu makkinan na ak ngir na jàppandal allahu yàlla li cheikh ñeel sëriñ bi minal lësi ci ay may yoo xam ne xassahu da ko jagleel bii ci moom mimma ci yoo xam ne laa yaxturu du toq bi baali xayri ci xelum ku dut moom. sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana nee na bokk na ci xar baaxi sëñ Tuubaa seytaane bi nga xam ne moo sababoon ñu yóbbu sëriñ bi te moo proposé woon tubaab bi ne sëriñ bi nañ ko sànk nañ ko yóbbu Gabon mu sànku ji. te moom ba mu demee boo jàngee histoire jeewal dañuy ji fekk ku ñàkk teggin lool koo xam ne daraan jaay doole te it seytaane la woon boo xam ne day rambaaj. yàlla dogal mu bañ sëriñ bi lool ma ne ginnaaw yàlla dogalu bi yàlla ci wàllu baatin moom bokk na ci ñi sabab tukki bi. ñooñu nag sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana di wax noonu tuddul tur amoon na ñoo xam ne ay nit ñu ñuul lañ woon di ay sénégalais gis ngeen ci ka sant Lo ak ka sant Mbay. ka sant Lo moom moo sii woon lool ci réew mi nga ne leetar yeeg yëpp moo koy modifié di dem ci tubaab ba naa leen sëñ bi lii lay waajal lii lay def. ka sant Mbay bañ yóbboo sëriñ bi ca tukki ba moo ko doon def yu ñaaw di ko sotti ay sobe lu ne mu def ko. sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana comme tuddul tur moo tax bëgguñu tudd tur waaye ba ñuy leeral Irwaa Nadim leeraloon nañ ko bañ ca tollee. nee nag bi mu defee lim man joxe kem kàttanam ci ne faaw sëriñ bi danañ ko sànki. tubaab bi doon nañ ci jéem a kiyanteeg moom sax waaye moom moo dëgër bopp daal di giñ ne lii mu wax décision bi mu jël faaw dañ koy jëfe buñ ko deful moom dana génn état bi. tubaab bi daal koy topp ca loola ne ko kon nag sa décision la yaay responsable bi. waaye nag fekk na loola dogalu bi yàlla moo ko jiitu ak it may yu rëy yi nga xam ne yàlla nar na koo defal sëriñ bi tax mu yóbbu ko ca tukki ba. tukki bi ñaari wàll la wàllu zahir moom lay wax nii wàllu baatin gi nag mooy sababu gaybatiya anna allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawm. nee na yàlla day saa borom boo gisee tukki bi mu dogal ko rek dafa am ay maqaama yu rëy yoo xam ne mënu mu ko am lu dul ci tukki bi laa ko mën a amee ay nattu ay tiis bëgg maa tarbiya. arada an anaala minhu jaaha ñaareel bi dafa bëgg may sauver sama xeet daa bëgg man ma nekk ki nga xam ne maay ràmm xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama dëkk bii di Sénégal. waaye dafa maa bëgg a jox garaatub xaadimu rasul nga xam ne mboolem ñi koy liggéeyal bari nañ lool te liggéey rafet waaye mu tànn ma ca nag. kon gis nga tabarkàlla jàngoon nañu ci Irwaa Nadim ca seede ya la ko Muhammad al Kunti yu seedeel ba mu ko laajee taalibe bi ne ko ana sëriñ bi mu ne ko sëriñ bi de tubaab yi ko jàpp mu ne ko déedéet sëriñ bi tubaab bi jëppuñu ko. mu ne ko nu mu demee mu ne ko sëriñ bi kay daa am liggéey bu mu war a liggéeyal boromam mu tànn barab ba ko neex mu dem fa di ko liggéeyal. gis nga yooyu yëpp ay seede la. waxaaboo ñu fàddu bihi ànd ak sëriñ bi mooy ñu yóbbu ko rek ilal bilaadi naa'iyati jëm ca réew yu sore ya nax wa Gabon ci wàllu Gabon. wa kaana fekk nekkoon na min qadaa illaahi ci àtte bi yàlla alxakim yàlla mu xeriñ mi an saxitoo ba ñu meree ñoom tubaab yi alayhi ci nasaraan boobu yi génne woon sëriñ bi. dégg nga baadu ca ginnaaw ba suxtan am mere moo xam ne jarra bijj na ñoddi na leen ilaa taxribi jëm ci ak sànkam moom it jëm ko tumurankeel xasba ma aslafa kem na mu woyee woon rek
kem ne na mu wéye woon rek li xayrihi ñeel ku dul moom te mooy sëriñ bi. loolu nag dafa nekk jasa andi ak fay wifaaxan ci ak dëppoo rek. fa ushira lahum ñu junj leen bi tawjihi ci ak jëmaleem moom nasaraan bu bon boobi naxwa cheikh ci wàllu sëriñ bi leekoo na ngir mu nekk al amru mbir ma anka di gën a tiis wa aw jaxatay gën a metti ci moom fa faalu zalika ñu def loolu. nee na yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko dogal tubaab bu bon boobi fexewoon ba ñu yóbbu tubaab bi fexewoon ba ñu yóbbu sëriñ bi yàlla dogal mu dem ba jubootut ak sëriñ si nag maanaam jubootut ak tubaab yi maanaam tubaabu seytaane bii nga xam ne moo waxoon ne faaw danañ tumuraankele sëñ bi danañ ko génn sànki ko moom ci boppam daa dem ba yàgg mu xoloog tubaab yi bi mu xoloog tubaab bi tubaab bi jël décision ne moom mii dañ koy exiler dañ koy génn réew mi yóbbu ko mu tumuraanke ñu ne leen waaw comme moom mii moo ne woon day sànk sëriñ bi moo jëloon décision ne faaw sëriñ bi dana génn ñu tumuraankel ko nañ ko yóbbu Gabon ndax daa metti kon li gën mooy buñ ko bëggee def lu metti nañ ko yóbbu ci sëriñ bi fa ñu yóbboon sëriñ bi daal fa mu waxoon nañ ko yóbbu sëriñ bi lam leble woon démb nañ ko fay tey loolu mu nekk jasaan wi faaqa ñu daal di def loola ngir bëgg yëfi gën a metti ñu ne ko fa mu yóbboon sëriñ bi daal nañ ko fa yóbbu rek waaw lam leble woon daal nañ ko fay rek da koy leble na nga leble lu baax. xaala seyxu sëñ Tuubaa ci boobu moo nettali nee na lamma wasala bi ma agsee moom waa ji biñ ko tubaab bi sànkee di ko indi ci ilayee ci man bi mu agsee Gabon wa anaa man fii Gabon fekk maa ngi nekk Gabon ajarallaahu yàlla dafa dawal maxwa shadaidi far tartar yi bee di ci loxoom kama ajaraan nam dawale woon ak taxriba tumurankal ka bee di ci loxoom wallahu yàlla xakimun aji xereñ la alimun aji xam la li annahu ngir nag moom lamma wasala bi mu agsee xaala dafa wax li ahlil mamlakati ñeel ñooñ état bi ñooñ dëkk bi fiihaa ci moom ni leen laa yakun bu mu nekk baynakum seen diggante wa bayna haso cheikh ak diggante sëriñ bii illal xayru ndara aw yiw almahdu way aji sell mooy yiwu kese wa illal ijtihaad ak ndara ak farlu fi iqamati nasibihi ci saxal ab cëram min baytil maal ci baytil maal fa kaana nekk al amru mbir ma kadalika ni ki noonee mu ko waxee woon nga xam ne lam yubqi desut minhum ci ñoom ba'san benn tartar baadu ci ginnaaw ba ilaa an manna allah ba ni yàlla xéewalee bi rujooy ca dellu si ga ama kasasin ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk falhamdu cant daal lillahi ñeel la yàlla. sëñ Tuubaa nee na day suñ borom ku yéeme la tubaab bi day lu bon la ma bëggaloon moo doon wax démb ne nañ ma sànk waaye bi ko tubaab bi sànkee mu ñëw fi ma ñëw yàlla dogal na mboolem tartar mettit yi ma tubaab bi doon teg ci loxoom la yàlla jaare lépp jeex loolu nu mu demee nee na moom kat bi mu ñëwee dafa wax tubaab yi fi nekk gouverneur yi fi nekk ak ñooñu ak militaires yi ne leen gis nga li ma leen di xamal mooy sëriñ bii ku danger la baye boo ngeen koy wattu lépp lu ngeen bëggul mu dal leen bu leen ko def lépp lu ngeen ko def ci lu bon yàlla dina leen ko fay man mii kat gis nga moo ma dal maa ko sànkoon fii mu ñëw maa ko fi andi waaye gis nga ni ma yàlla fayee la ma ko defoon lépp yàlla def na ma ko kon nag li ma leen dénk mooy dee leen séq ak moom teraanga ak lu baax te it lépp luy ab cëram ci wàllu liñ ko war a fay dee leen ko jël ci baytul maal li ñu tudde baytul maal ci ñoom mooy seen compte banque yooyu nga xam dañ ci daan fay seeni prisonnier lu mu ci war a am bu leen ko wàññi jox leen ko mbiram man daal bu leen ko tooñ nee na ñoom it daal di tiit lool ñoom tubaab yi na leen ko mbokk moom yi waxee seen mbokk moom yi ñu defee ko noona daanaka booba laa mujj am yenn tartar yi ak yenn naqar yi ñu ma daa naqaral ba ne yàlla dogale ma ñibbisi alhamdulillah ci 1902 ama kasas wa minha bokk na ci xarbaaxi sëñ Tuubaa arnabiyatun maanaam qissatun arnabiyatun dañoo xasaf qissatun gi te dagan na qissatun am nettali arnabiyatun guy ko jug lëg nettali boo xam ne ci wàllu ak lëg la bàyyi ko wa qissatuha nettaleem ba nag mooy anna muridan naka ak ab taalibe lëxoo ñeel sëriñ bi yu sommaa ñu ngi koy tudda Muhammad ibn Masis al mashhur waaye mag a gën a siiwe bi Moor Siise ci sëriñ Moor Siise alxaafida bay aji wattu alxuraan moom xaraja dafa génnoon doxwatan ci jamono yoor yoor ila baadi xawaa'ijihi jëm ci lenn ci ay soxlaam fa taarada lahu mu daat koy gaar arnabun ak lët bi qurbi baadil judri ci lenn ci wàll yi lenn ci tool yi fa wasaba mu daal di tëb moom lëg gi amaamahoo ci kanamam wasbatan aw tabin wa waqafa mu taxaw kal mutaxayir mel ne ku gëlëm qaala al muridu nee na taalibi sëñ Tuubaa bi daan ne maa li hada al arnab lëg gi moom lu ko dal moom de laa yefiru du daw min nii ci man fa danawtu ma jege minhu ci man falam yabrax te dañut mel ni mel fa alxaytu alayhi
ma sànni ci kawam rida i sama làmbaay fa axastuhu ma jàpp ko wa tawajjahtu ma jëmale bihi ci moom nahwa cheikh ci wàlluk sëriñ bi laa an qaradin du benn xemmemteef de illa anna qalbi ndare sama xol raawa dini sàkku na ma bihi ci sëriñ bi fa ataytuhu ma fekk sëriñ bi fii xalqatin ci ab géew azimatin bu aji mag ka aadatihi ni mu ko baaxoo defee rek ya'iduhum mu ngi leen di waar fa qultu ma ne assalaamu aleykum fa qaala wa aleykum assalaam. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na nettali bii ci ak lëg la bàyyi ko gu yéeme la. sëriñ Mor Cissé nekkoon ku mokkal alxuraan di taalibe sëriñ bi nee na moo ma sa génn rek di doxe ay soxlaam nee na ak lëg jekki-jekki ne teel ci kanamam taxaw ci kanamam mel ne ku gëlëm dawut defut dara te li ñu xamee ak lëg moom mooy kenn du ko jege. nee na mu daal di jaaxle moom sëriñ Mor Cissé daana waaw lëg gi moom yéeme na di lëg gu dul daw daal ko jéem a jege ngir mu daw waaye lëg gi taxaw rek dawut. nee na ma daal di sànni sama mbalaan ci kaw lëg gi daal koy jàpp dama koy jàpp rek wëlbatiku ni xaaral ma yóbbu ko ci sëriñ ba booba kat awma ci moom benn xemmemteef mu da waaye sama xol daal daa am lu ne ma lëg gi yóbbu ko ci sëriñ ba rek ma def ko waaye man booba awma ci benn xemmemteef maa ngi fekk sëriñ ci ab géew nit ñi wër ko mu di leen waar yu metti ni mu ko baaxoo defee ma ñëw nuyoo ne ko assalaamu aleykum mu fay ma nuyoo fa qultu ma ne ko yaa cheikh yow sëriñ bi haza lii de arnabun ak lëg la fa taajaba mu daal di yéemu wa qaala subhaanallah daal di tudd yàlla atadroona ndax xam ngeen maa ataa lan la indi maa ana lan ataa dikke na bihi ci moom xaaloo ñu ne ko laa déedéet xaala mu ne maa ataa dikkut an baatilin ci neen du lëg gu ñu jàpp noonu de innama ataa naka ñëw na li xikmatin naafiatin ngir xikma boo xam ne bu am njariñ la sa uxbirukum dinaa leen ko nettali waa kaana fekk nekkoon na mustaqbilan di aji jublu xibla moom fu masaan toog day jublu xibla fastadbara mu daal di dëddu mu wone ginnaaw mu daal di dëddu xalilan tuuti waxaala mu ne innama ata naka ñëw na li yudakkirakum ngir mu fàttali leen bi yawmil xurbati ci bisub tumaranke ba wa mihaahi akuk faram bi haadal yawmi ci bile bis wa kaana nekkoon na yawmul xurbati bisub tumaranke ba thamina ashara safar di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di safar joy sachin ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett muy 1895 wakaana nekkoon na sabtan ci ab gaawo xaritu yow ma sabti wakaana nekk na yowmul arna bi bisub lëggi yowmul xamis di bisu alxamis di tay saamina ashara safar di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar waaye nag safara masasin mooy safarus junni ak ñetti téeméer ak ñeen fukk 1340 mi ngi tolloog 1922 du ko sori wala yu àllima ak ngir mu xamle bi baax ma ci lenn ci la nga xam ne xiidat womatees na ko ilay naa jëm ci ñun minal mawaahib ci ay may al mushaari yede yi ñu junj ilayha jëm ca moom bi xurufi ismihi ci arafi turam bi muy arnab fal alifu alif gi ishaaratun day junj fal alifu alif gi ishaaratun ab junj la kon fal alifu alif gi ishaaratun ab junj la ilal ijaabati jëm ci nangu ak ñaan maanaam baatub arnab lëg gi xam ne arnab ci arab mooy ak lëg loolu la sëñ bi wax ne turam woow yi dafa ñëw di ma xibaar si maanaam alif gi arnab alif gi suñ borom daf ma ci xamal al ijaabatu nangu na sama ñaan war raa gi nag moom ab junj la ila ridaihi jëm ci ngërëmam moom suñ borom taala mu kawe mi an nii walisma wan nuun gi li nafi ñeen la njariñ la alkaamil lay aji mat sëkk ak daamil lay aji sax xaalan ci lu teew wa ma aalan ak ci lu déggu adduna ak àllaaxira wal baa gi nag ilal baraka day junj jëm ci barke alkaamilati bay aji mat ashaamilati bay aji làmboo almulaasimati bay aji taqoo waahiran ci zaahir wa baatinan ak ci baatin xaalan ci lu teew wa ma aalan ak ci lu déggu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Mouhamadou Cissé bokk na ca nettali ba sëriñ bi dafa jublu woon penku waaye dafa xaw a wëlbati ko tuuti ni leen lëg gii day ndax xam ngeen lu ko fi indi ñu ne ko déedéet mu ne lëg gi de du lëggu kese du lëg gu ñu jàpp rek ne indi déedéet lëg gii de am na ay mbir yu ci nekk ñëwut ci noonu rek de dafa am xikma bu leen ci yàlla bëgg a jàngal danaa leen ko nettali fekk mi ngi jubaloon xibla ni mu baaxoo def mu daal di xaw a wëlbati ko tuuti
daan lëg gi dafa ñëw ngir fàttali leen sama bisu tukki ba, bisu tumuranke ba, bis bañ may yóbbu. tayit daf may xamal ne natt yooyu yépp suñ borom far na ko ba mu jeex tàkk. ndax na ngeen fàttaliku ne bisub tukki ba day mi ngi nekkoon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett toll woon nag 1895 ab gaaw la woon. bisu lëg gii nag tey mi ngi nekk alxamis fukki fan ak juróom ci weeru safar nekk masosin muy junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk du sori 1922 kon sori wut bi fi sëriñ bi jógee. lëgg tamit dafa ñëw ngir xamal leen yenn may yi ma xam ne suñ borom may na ma ko ci tukki bi te kat suñ borom mi ngi ko jaare ci turu lëg wi, maanaam ci turu lëg, turam woowi di arnab. may yooyu suñ borom may ma ci la ko jaarale. ne leen ci misaal arnab boo ko dee bind looy bind da ngay bind alif ak roi ak nuun ak baa muy ñeenti xaraf. mu ne alif gi suñ borom mi ngi may xamal al ijaabatu ne nangol na ma mboolem lu ba ko doon liggéeyal. roi gi suñ borom mi ngi ciy junju ar-ridha muy ngërëmam, suñ borom di seede ne gërëm na ma ci. noon gi suñ borom mi ngi ci jum njariñ loo xam ne day mat sëkk borom sax ci àdduna ak alaxira. baa gi suñ borom mi ngi ciy junju nga ne moo ci mujj arnab, barke bu mat sëkk boo xam ne làmboo na lépp borom day taqoo nga ne day sax taqoo ci zahir ak ci baatin ci àdduna ak alaxira. kon lëg gi suñ borom daa ñëw di ma fàttali ne ma lii kat ak ay xéewal yoo xam ne moom daf ma koo fayee ci jafe-jafe ya ma nekkoon ak tumuraanke ga ma nekkoon ci tukki ba ma ko muñee ngir yàlla, fay ga ma ci yàlla fay moom la lëg gi ñëw di ma ko wax si. mu mel ne téere yi nga xam ne ñooy móol al minahul miskey bi dafa mel ne bu dee téere bi ma tiim moom dafa àggaliwul nettali bi yëmul foofu. xanaa ñu jéem ko nettali ci wolof li nga xam ne moo ci manqué, su ko defee buñ gisaatee mbindum arab mi jéem cee jaar. ginnaaw lii nag sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax sëriñ Mouhamadou Cissé mii wala boog sëriñ Mor Cissé ngi jéggalu ne ko lëg gi day na nga jëflanteeg moom ni nga xamee ne bu la say noon jàppoon noonu nga bëgg ñu jëflante ko ak yow. xam nga képp ko ay noonam jàpp li muy ñaan mooy ñu yërëm ko, teral ko te bàyyi ko mu dem. mu ne ko lëg gi demal nga jëflanteeg moom ni nga xamee ne say noon bu ñu la jàppoon ni nga bëgg ñu jëflante ko demal nga jëflante ko ak moom. nee na moom sëriñ Mor Cissé nee na lëg gi ma yóbbu ko sama kër jox ko lekk waaye nag nanguwut a lekk, ma jox ko naan waaye nanguwut a naan. ma ne kon naa ko yóbbu ba fa ma ko jàppe woon ma bàyyi ko. ba ma ko yóbboo ba foofa nag naka ma yoor sama loxo ci ak ñeewant, bi ma teguma sama loxo rek lu dul mu ne pëccët daal di daw ni ak lëg di dawe. nga ne wóote na ak ba ma koy jàpp nam meloon. kon ba ma koy jàpp lëg gi ci boppam moo ñëwoon mel ne daa bëgg mu jàpp ko, ñëw taxaw ci kanamam, bu ko jubee mu lànk bañ a daw. waaye gis nga bi mu koy bàyyi nee na bi ma yooree sama loxo laataa may àggal rek lëgg dafa tëb goo xam ne tëb gu gaaw a gaaw la. diggante bii ma wax nag mool bii ma yore moom daf koo tëb ci wàllu arab, waaye lëg gi dafa tëb. kal xaatifi mel na ak melax war riixi ak ngelaw al aasifi lay aji upp. waa téere bi foofu la ñëwaat dafa tëb li ma wax lépp ci arab, daa tëb rek daal ne kal xaatifi ko defee loolu nag yaay xam li ci manqué. nee na fa baqiitu ma des mutaajiban di aji yéemu moom sëriñ Mor Cissé, daaxikan di aji ree min suraatihi ci gaawaayam ba, mutafakkiran may aji xalaat fii xaalihi ci mbiram ma. sëriñ Mor Cissé nee na lëg gi ni mu gaawee ak ba ma koy jàpp daal ni mu tàyyee la woon, loolu daal jaaxal na ma lool. may xalaat nag ci diggante lëggeeg ak li ci sëñ Tuubaa wax. nee na sax taalibe bi ci sëñ Tuubaa waxee loola ñu bari dañoo ñëwoon di raay lëg gi, dégg nga, di mel ne kuy barkeelu ci moom. xultu wax naa man sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mooy wax, nee na wa qissatu hadha al arnab nettalib lëg gii day tunabbihu dana yee al wasnaan aji gëmmentu, wa tudakkiru te dana fàttali ko al ghaflaan aji taayal wala aji sàggan, ala riqati qudratillahi ci sew dogalub yàlla taala mu kawe mi, wa iradatihi ak nammeelam, ala anna al amaana ci naka kóolute min makrihi bokk na ci pexem suñu borom, min makri ci pexem suñu borom, minal jahli bokk na ci ak réere bi ci moom.
ala anna al amaana ci naka kóolute maa jàpp ne daal lépp baax na doo ragal doo def dara doo bàyyi xel pexem suñu borom wóolu pexem suñu borom loolu min al jahli bihi bokk na ci réere ko rek falaa ya'munu makra allah illa al xawmul xaasirun wal xunuuta naa ko tamit min rahmati ci yërmaneem min suu'i wannil abdi mi ngi bokk ci ñaaw njortuk jàmbi bii ci suñu borom taala kawe na subhanallah tudd naa yàlla alqaadir mi aji attan al mutafaddil mi aji gënal al munqidi mi aji xettalee min xusnin shadidin ci njàqarelu tar man shaa ku ko soob wa fiha nekk na ci nettali bi min al ishaaraati ci ay junj ila xasaisil gaybati jëm ci jagley farduga jagley tukki ba albaxari ngay ko jug géej maa loo xam ne laa yëkkaadu lu xaw yadxulu di tabbi taxtal xasri ci ron ak takk wa arju min allahi maa nga yaakaar ci yàlla an yufahimani mu déggloo ma min ha ci njariñ yooye ak kiimaan yooya maa loo xam ne laa yafhamuhu du ko déggloo an yufhimani maa loo xam ne laa yafhamuhu du ko déggloo xayri ku dul man mimma ci la nga xam ne yashaa'u dana ko soob fii amri cheikhna ci mbirum sunu sëriñ wa fiihi ak ci mbiram moom suñ borom taala kawe na wa yu'inu nii mu ñuy dimbali ala isbaati ci ak saxalam mooy man ko bind man koo nettali bu wér sëñ mat li mu Jóob Dagana bi nettali bi jeexee dana nettali bi la gii day képp ku ko seetlu war naa mën a yee ku doon gëmmintu war naa mën a fàttali képp ku sàgganoon tayit mu xam ne yàlla ay mbiram lu sew la mbirum suñ borom lu sew la lool wala dégg lëgguñu jàpp rek wala li ci sëñ bi feeñal ci ay kiimaan te xam ne suñ borom ku am kàttan na te ku am nammeel la te képp ko xam ne yaa ngi wóoru pexem suñu borom jàpp ne yow sa yëf baax na loola réeri nga suñ borom képp koy naaw ko defe ne yow yàqu nga mënatoo baaxit kooku da ngaa ñaaw njort sa diggante sa borom moo tax alxawfa war raja diggante boobu ngay nekk alxawf léeg-léeg nga ragal suñ borom ba defe ne buñ ñëwoon kenn dem sawara nga defe ne yow la war a doon ndax ni nga sàggane léeg-léeg nga ndeysaan yaakaar xalaat yërmale suñ borom mu yéeme lool ba nga defe ne buñ ñëwoon àjjana moom kenn na fay dem nga defe ne yow rek yaa fay dem ci diggante boobu ngay nekk boo ne bay waaji faatu nag da ngay notal yaakaar ja kon jaam bi wërta naagu ci yërmale suñu borom waaye tamit nag wërta bàyyee ndiku nag defe ne lépp baax na déedéet sëñ moo li mu joo daga nee na suñu borom rek mooy ku selle ki nga xam ne lu ne mën na ko mooy kiy gënal ku ko neex mooy kiy xettali ab jaamam bu ko neex mu jóge ci ay tartar yu metti jëme ci ak féex nettali bii day nee na dana junju ne ndeke de sëñ Tubaa tukki gi mu doon tukki ci géej gi ay njariñ ñoo ci nekk ak ay jagle yoo xam ne kenn mënu koo takk nee na maa ngi yaakaar ci yàlla nag yooya suñ borom xamal ma ko mu xamal ma ci loo xam ne du ko xamal ku bokkut ak man moo xam ci mbirum sëriñ bi ak ci mbirum suñ borom moomu subhanahu wa taala